wax tamit li nga xamanteni mo nek ci suma deun wax tamit li nga xamanteni itam bobu ba legi ñu koy wax jëmele ko ci man di sante yalla nak bu baax bi mu ñu mayé ñu nek ay ndaw don ay sénégalais don ay julit rax ci doli don ay mouride di ndaw yo xamanteni tamit ñu bëgg li leen yalla tek lañu di ndaw yo xamanteni itam ñu ngi jox worma képp ko xamanteni kilifa nga ci ñun di ñaanal ñepp di santat bu baaxa baax ci li xew ma ci am nak ak cyant go xamne amna tambali waye amutul yam ndax suñu borom ci bopam bis bu namé dara ci jaamam nuko neex la koy doxale te yow momu do ci man dara motax ñun ñi di ay ndaw suñu jekki jekke ba dara dal ñu wala buñu jekke ba dara yeksi ci ñun ak lu mu metti am nañu yaqeen buñ ko mëna téyé lu mu neex neexit am nañu yaqeen buñ ko mëna téyé ba duñu ci son lolu motax ñuy santat yalla bu baax ci jaglé bubu nonu di nak am ndëgeer lay lol ci li nga xamanteni suñu borom tek nañu ko ñukoy ndamoon ku ne nak xamna ni rew mi ñu nek di Senegal wax yu mel ni daf fi di yag di am daf di yag di am ñun nak ay artiste lañu te bañu ñu ñuy wax ci ñun li nga xamanteni itam mo fi indi wax ju bari di fan yi yep ngeen gis ci réseaux sociaux yi ku ne di wax ku ne di bind am ño xamanteni sax ndeysaan dañuy commentaire wala bok di décortiquer di wax nit ki lo xamanteni nit kiñ koy waxal sax mom yegul ne lolu nonu yalla def nako ci jëmam mu nek lo xamanteni itam des fois ñun mënuñu ci ñaka wax ndax nak c'est dommage que réew mi ñu nek des fois ñu yëkëti dara tek ko ci ndoddu nit wala ñuy waxal nit wala ñuy wax ci nit wala ñuy wax lu leen neex te kenn du ci mën dara ndax nak ñakoy def dañuy tok ci seen ruq di def lañu bëgga def ta amul kenn ko xamni mën nga leen ko téré kon ñun bu fekké né dañuy wax ci ñun lañuy wax ci ñun nit am nañu ay jumtu ka yo xamni itam war na no wax ak suñuy askan li nga xamne nak mom lañuy wax ci man depuis bob ba legi li nga xamne mom lañuy wax bob ba legi ci man ma diko deg fu ne jek jek rek deg ko gis ko ñu bind ko ci réseaux sociaux yi ku ci nek jamono ji di ci wax di ci tabal say wax di wax lu la neex man nak ci sama walu bop dama ni doomu adam ma day wax deug yalla wala man ci sama walu bop man de suma demone ba wara wax ci dar ma am luma wara wax ci dar mu nek lu ñepp wara xam duma wax rek yam ci damay wax ba paré wané li tax ma wax li moko waral kon dama japp ni nga xamanteni ñom
ñoy bindi di wax dañu wara yewi askan bi ndax ñom ñu am ay information di wax am ay seni support wala bok seni façon jumtu ka yo xamni mën nañu xam lu ne ñooñu nañu def ba xam lu ni mel war nañu mëna def ba yewi ci askan bi woné ay preview lèr nañ ni gaay wax ji li la man day bu doon man lolay def way nak xeyna du man kon nak ñi nga xamanteni lolou lañuy def man de lolou la leen doon lay biir ñu def lolou suko defé buñ ko wané askan bi ba askan bi gis ko xamni ah li la bu boba askan bi ci bopam ñom ñoy juger li am ndax deug la wala du deug ndax li la wala du lolou ndax yow mi am wax deug yalla doole ak katan ba mëna xam lepp war nga mëna indi preuve yu leer nañ ba ñepp gis ko dal di contane xamni li la lolou nak kep ko xamni bind nga wala lolou bo mene def lolou itam baxna pour nga gindi askan wi boko munul tamit ba muno ko xamni muno ko tab grawul nga xamni muno ko waye bo toge fi nga tok bindi li nga bindi wax li nga wax dara waral luko ludul diw mo wax li wala dama deg ci diw wala diw de mo wax le ah dama fogg ak yakar na wax deug yalla nit waru ci basé wu kessé ndax man tay suma sañon ñu wundil ma lo xamanteni nit ñi yépp dañ koy xol xamni deug gi li la bu boba ku nekk am nga ce jugement bop nga ni li kat non la ah kon li la wara def li la wara wax wala li la wara wax waye bu lolu amul ah mandute nak da wara am bu lolu amul mandute dafa wara am ñaka baña toñit dafa wara am ndax bo fekke ni mën nga wax ci nit nga teud goudi yew xamne li may wax ni wax deug yalla awma ci lenn luma leer ludul dama deg ben way wax ko rek wala ben femme wax ko rek ma wax ko wala dañ mako wax lo ah man de duma defé non waye nak ku nek ak ni ngay defé kon nak lolo tax may inviter wat sama mbokk jeune yi nga xamanteni ah dañu xot jotta jaar fu mel non ñu bayyi xel ci lolu ndax nak dafa am ñett yo xamne dafa am man suma togné yalla sama digënté la ak yalla suma ko jéggulo mën na ma jéggal waye nit su togné moromu doomu adamam moromu nitam koku suko jéggalul ah yoonu suñu borom neeku ci dé té nit itam bo togné bour def liko war ci yow kon nañuy moytu ñett yoyu di togn bour wala ñuy togn suñu bop wala suñu morom wala ñuy togn bour lolu bëggon na sandi ko ci te itam lolu japp na ni moy li nga xamni ñi nga xamni ñoy bind war nañu mëna am yenn yu leer nañ ci lolu pour mëna wax légui nak li nga xamanteni tay mo wara gëna tax sax may wax ci li moy